بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما mbokk yi ñu dellu si waat ci suñu waxtaanu koor tey ñu war a jël bind bi ñuy jàngal nit ki su amul kàttanu woor dafa war a joxe fidiya ku mel ne màggat boo xam ne dem na ba kàttanam maytu ko mu woor walla ki nga xam ne daa feebar boo xam ne amatul yaakaar ci wér kooku dafa war a génne fidiya qaala allahu taala suñu borom subhanahu wa taala di wax wa ala allazina yutiquunahu fidyatun taamun miskin faman tatawwa xayran fa huwa xayrun lah borom bi subhanahu wa taala muy wax war na ci gaa yi nga xam ne amuñu woon kàttan ci ñu woor weeru koor bi ku mel ne màgget walla ku feebar boo xam ne amul yaakaar dina wér te mu mun ko yutiquunahu te mu mun ko am moyen bi fidyatun ab fidyatun taamun miskin mooy nga lelel miskin nga jox miskin ab ñam borom bi teg ci mu ne fa man tatawwa képp koo xam ne coobarewu nga am nga volonté pour def xayran def ab yiw nga dolli ci liñ la laaj fa huwa xayrun lahu kooku de yiw bi pour yow la borom bi subhanahu wa taala mu ne war na ci ki nga xam ne daa am ngànt am na feebar bu tax munul woor te feebar bi amul yaakaar ne dina wér feek déwén su boobaa daa war a joxe fidiya walla koo xam ne moom mage na amatul kàttan kooku daa war a joxe fidiya kon ku nekk mag te amatul kàttan ci woor walla koo xam ne daa feebar te feebar bi moo ko teree woor te amatul yaakaar ne feebar bi dina wér ñooñu dañoo ware joxe fidiya ñaata ngay joxe su dee lu mel ne mazhabu imaamu Malik moom def lay wax walla dangay joxe liibar bu teg tuuti liibaru ñam liibaru ceeb bu teg tuuti bu ñu toggul walla sax imaamu Shaafi su dee nag mazhabu Hanifa moom def lay wax dangay joxe kilo mooy saa dangay joxe kilo bu teg tuuti dina dagan nga bàyyi ba kore gi bëgg a jeex fan yu mujj yi nga boole li nga xam ne moom nga amee woon bés yi nga amee woon ci koor gi nga boole lépp joxe ko su dee bés bu nekk liibar bu teg tuuti nga waroon a génne nga amee ci fanweeri fan ci misaal wala ñaar fukki fan su boobaa mun nga dajale fan yi yëpp nga daal di koy joxe noonu tamit dina dagan chaque jour nga joxe li nga ci wóorul saay boo xëyee rek bés bi nga xam ne romb na la te wóoroo ko nga daal di koy joxe
su la neexee nga boole lépp jox ko benn miskin yaa ngi war a génne ci misaal fukki kilo ak juróom su dee yow da nga tënku ci mazhab imam Malik su dee nag Hanifa mu ci moom nga tënku mu xam ne fanweeri kilo la su la neexee nga boole lépp jox ko benn miskin su la neexee tamit nga séddali ko ay miskin su la neexee tamit nga boole lépp togg ko fukki kilo la ak juróom nga boole lépp togg ko jox ko ay miskin nga xool limu miskin yi nga daadi leen jox maanaam fanweeri miskin su dee fanweeri fan nga ci amee su dee da nga koy joxe chaque jour da nga war a bàyyi ba ca ëllëg sa ba ca fajar nga soog koo joxe munoo koo joxe avant bés bi nga xam ne moom nga woor munoo koo joxe lu jiitu bés bi fokk bés bi ñëw ba ca ëllëg sa nga soog koo mun a joxe waaye waroo koo jox koo xam ne yaa koy dundal sa soxna wala say wayjur wala sa doom waroo leen a jox fidya boobu waaye tamit waroo koo jox yéeféer waaye su dee am nga ay mbokk yoo xam ne yu la jege la yu ko aajowoo nekk ay miskin su boobaa jox ko ñooñu moom mooy li gën soo ko amul soo amul fidya bi soo amul loo joxe su boobaa moom wàcc na la ndaxte borom bi subhanahu wa taala dafa ne wala allazina yutiqunahu ñi nga xam ne am nañu lu ñu joxe te mën ko kon dafa mel ne tey loolu ma nekkoon suñu bind di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu nangul ñu suñu koor nangul ñu suñuy jaamu yàlla ak mbaax buñ ci def te jéggal ñu suñu bàkkaar suñu rëcc rëcc haza wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa ala alihi wa sahbihi wa sallam